Ok. Mala corona, dimago ebola, fumu dugu ba génn baay fu musiba, yalla ma yebal si yeen, depp delu si mo may tax ma génn si yeen. Jana ay réew réew, baay fu ay néew néew, delu gané Afrique bo yobbu seen fit. Delu gané Afrique bo yobbu seen fit. Delu gané Afrique bo yobbu seen fit. Yow mbokk bi may deglu. Farul ak ciet ndax dañ la dimbali. Da nga samonté ak ndigalu nguur gi dina la sangul sa tar na la bëggal tel sa tank ngir sa wër ko yaram tel sa tank ngir sa wër ko yaram moytu fu mbolo bari ci aduna bo téré di aduna gi ni ana pes tay corona ebola jana ba dial ñu nan té toway ay coronavirus ni jox suñu biir yalla mo ñu wonal bopam suñu borom dañu wonal bopam té aduna ni la